Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الأمة وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax sa di leen siyaare sa di leen baalu àq sa di leen baal ci weeru màgg bi nga xam ne ñoo ngi ci ak ci bis bu màgg bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal di ñaan ci yàlla yóbbu ak jàmm yóbbu ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamina muy bisub màggal gi nga xam ne ñoo ngi ci wàccaa bi tey nag dañoo bëgg waxtaane jëmm ju tedd ci Cheikhuna Ahmadou Bamba nag bu nga ko dee waxtaane dafay baax ñu delluwaat tuuti ci ginnaaw ci l'histoire ci Sénégal avant Cheikhuna Ahmadou Bamba di feeñ jamono dañuy wax ne Sénégal dafa nekkoon luy arab naan ay mamalik maanaam lii ñii ñoo ko moom lii ñii ñoo ko moom ñii jàppee ko seen moomeel xëccoo bu metti amoon fa ban tax dañuy wax ne tax ñenn ci ñi nga xam ne ay ceddo lan ak ñenn ci ñoo xam ne nii ay nit diine lan kenn ku ne rek sa bëgg-bëgg moo ne woon yaatal sa moomeel yaatal sa suuf ak noo ko nag mën a jëlee teg ko ci doole ak ci nangu suufu jàmbur dañuy wax ne ci condition yu mel nii ci la tubaab bi feeñee ñëw Sénégal tubaab bi tamit bi mu ñëwee Sénégal am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne nii jaamaarloo no ak moom jaamaarloo bu méttee mooy ku mel ne Mama Jaxum Ba ak ku ñuy wax Ahmad Cheikhou ak ku ñuy wax Mamadou Lamine Dramé ak ñu ni mel ak ñeneen ñi nga xam ne jaamaarloo na ak tubaab bi sa ñu nekkoon ay ceddo ku mel ne Lat Joor ak ku mel ne Alburi Njaay ku mel ne Sàmba Lawbe waaye ñi nag nekkoon ay bañkat yu fes ñoo xam ne nii def nañ seen warugar lépp luñ mën a def pour bañ li nga xam ne tubaab bi bëggoon na ko ci jamono yooyu mooy soppi sénégalais bi jëmbat ci moom culturam moom tubaab bi ak làkkam ak gëm-gëmam waaye nag fexe tamit ba yiw bi nga xam ne mi ngi ci suuf pour sénégalais bi wala fexe ba teg ci loxo ay pétrole ak gaz ak yu ni mel waaye bi mu fi ñëwee ne dafa amoon ku nekkoon ci kanamam koo xam ne ni da koo jaaxaloon mooy côté diine ji ak côté alquranu karim ndax da ko fiy jiitu ay at yu dul jeex ay siècle langue arabe bi tamit mu gis ne première noonam jamono ji pour mu mën a am li bëgg il faut mu jaamarloo ak li nekk ci kanamam mooy diine ji loolu tamit ci mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax ba tax nu jaamarloo ak tubaab bi jaamarloo gu metti donte nag sonal nañ tubaab bi lool waaye dafa mel ni nag doole li olof ñaay naan doole yemul dasaa feeñ bala ñu bari ci ñoom dañoo mujj faatu ñenn ñi tax ñu rey leen moo xam ci côté cedde bi moo xam ci côté buur yi nit yi diine yooyu nga xam ne doon nañ jàmmaarloo ak tubaab bi ci condition yu mel ni nag ci la Cheikhuna Ahmadou Bamba feeñi jamono fekk nit ñi jaaxle fekk nit ñi tumranke jàmmaarloo yi metti na ñu faatu bari nañ ñu ni jaaxle nañ kon Cheikhuna Ahmadou Bamba moom dafa ñëw nekk koo xam ne dafay xettali aw nit soowee leen xettali leen maanaam ma wax ne yàlla dama digal amarani rabbi an usarrih yàlla dama digal ma leeral na ne man wéeruwaay la waaye làqatukaay la waaye kuy tiital noonu la kon dafa ñëw pour xettali aw nit woo xam ne ni jaaxle nan ñi taxawoon seen kanam di def résistance ñu bari tubaab bi ndërmil na leen mais Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa am beneen yoon bu mu indi wuuteeg yoonu
ñi leen jiitu woon. Sëñ Tuubaa bu ñëwee dane d'accord damay jihaad ak ñoom mais damay jihaad ak ñoom si beneen méthode boo xam ne nit ñi xamuñu ko woon, ndax jamono yooyu suñ masaan a wax jihaad rek ak lépp day dem ci jees yi ngànnaay fital mu ñëw indi beneen yoon mooy damay jihaad ak ñoom si xam-xam ak si ragal yàlla. mu ne jaahadtuhum li wajhikal karim bi qalami yaa mu'tiya takrim, maanaam dana jihaad naa ak ñoom waaye jihaad bu bis njëkk mooy ixlaas, mooy dama koy def rek ngir yàlla, defuma ko ngir ku ma tagg, defuma ko pour ñu ne moo ndërmel tubaab bi, waaye dama koy def sellal yéene. moo tax sellal yéene lu am solo la mbokk yi. li ngay def nga di ko def si yàlla rek tax dana barkeel li ngay def, dana tax mu màgg, mais dana tax nit ñi di si bàyyi xel, mais dana tax yàlla tamit def si barke. ndax dañuy wax ne sax ñu jiitu woon Seexuna Ahmadu Bamba doon jihaad, yàlla moo xam li nekk si xol yi, mais am na ñu ne ñenn si ñoom mbirum àdduna dafa taxoon ñuy jihaad lintishaari as-siit pour bëgg daraja. loolu Sëñ Tuubaa bind na ko, même boo delloo si téere yi histoire yu bari ci ay boroomi xam-xam bind nañ ko, xam ne ñenn si ñoom pour àdduna rek moom moo taxoon ñuy jihaad, ndax condition yi war a dajee matutoon. waaye li am solo rek mooy bokk na si di waral mbirum Sëriñ Tuubaa ak si ba fii mooy yéene ju sell. dafa wax ne jaahadtuhum li wajhikal karim mooy bis njëkk. ñu ne ko simbi nit de bu dee jihaad dana aajowoo ay ngànnaay, ay jaasi wala ay fital wala ay jumtukaayu guerre. Sëñ Tuubaa daan ne am naa ko. samay ngànnaay yi nga xam ne moom lay dàqee tubaab bi, wa madaafi'i allati biha anfi al-ida, sama ngànnaay yi nga xam ne moom lay dàqee tubaab bi. bis njëkk mooy zikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaasiu ma yuridu almalik. li may njëkk jàmmaarlu ak ñoom jihaatee ko ak ñoom mooy alquranul karim, mooy sama première ngànnaay bi may jihaatee ak ñoom. mu ne ko ak ban, ñu ne ko lan mooy say jumtukaay, mu ne amma rimaaxi fal ahadithu allati waradat an ilmaai wa ni'mal walid. samay jumtukaay yi may jaamaarloo ak ñoom bokk na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy ñaar. ñu ne ko kii jaamaarloo de dana aajowoo li ñu tuddee agent secret, koo xam ni moo lay dem di la indil ay information si ki ngay jaamaarloo. Sëñ Tuubaa daane am naa ko. amma alladi yatajassasu al asraara lii fa tasawufun soofin jalaahu wa majid. mooy tasawuf bu set wicc, mooy nekk samay jumtukaay bi may wutee ay sekkere ci samay noon. ñu ne ko ak banaat, mu ne ak tawxid. ñu ne ak tawxid. faaraqani al a'daau bit tawxid wa xidmatu al mushaffa'i al wahid. ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne alhamani fi qul huwa allahu ahad muxjilu jumlati al-ida alhaadi al-ahad hadamtu ma banaahu kullu jaaxidin bi hadmi tawxiid al-ilaahi al-waahid. gis ngi kon Seexuna Ahmadu Bamba jumtukaay yim doon jaamaarloo ak tubaab bi ñeent la: alquran, sunna, tasawuf ak tawxiid. mbokk yi, est-ce que doomu aadama mën na defar nit si yii du ay ngànnaay yu muy defaree nit? faw ñu xam ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw pour xeetli aw nit, mooy nit ñi. Sëñ Tuubaa projet am tënkuwutoon rek si murit gi te foofu la wuteeg ngay leen jiitoo, dafa ñëw pour xeetli aw nit, mooy nit ñi, mooy Sénégalais yi, àdduna bépp. waaye tamit kadaalika tamit dafa ñëw pour jaamaaru ak tubaab bi, ndax tubaab bi dafa am benn projet bu mu am bu leer, mooy nan lay fexe ba sénégalais bi ma raxas mentalité am def ko muy tubaab bu ñuul, def ci moom sama culture,
Sëñ Tuubaa xam ne jàmmaarlu ak tubaab bi si mbirum ngànnaay ak xeex yi ni mel njariñ li bëriwul ndax ña ko jiitu woon defoon nañ ko sa njariñ li bëriwul sa ñaareel ba tamit doole yi yëmul ñetteel ba tamit Sëñ Tuubaa dafa bokk si lim jaayante ak yàlla suñu borom dana liggéey ba liggéey bi mat du xeex bant du damm bakkan du dare du turu loolu dafa bokk si li nga xam ne jaayante na ko ak yàlla suñu borom loolu wax na ko bi nga xamee ne tubaab yi yebaloon nañ benn agent secret si moom pour ñu gëstu ndax liñ koy waxal naan dafa yor ay ngànnaay di waajal jihaad am naam amul loolu waxoon na ko ne ko man li ma jaayante ak yàlla bokk na ci sama liggéey dana mat sa bakkan te dare du turu Sëñ Tuubaa tamit xam ne tubaab bi lu fiy jóge la du lu fiy sax di continuer kon naa gaaw njëkk ko si nit ki nga xam ne moom la bëgg mooy objectif tubaab bi ma njëkk ko ba nit kooku su ma paree si moom tubaab bi du am si moom jeexit tubaab bi kay mooy toppaat si ginnaawam mais kooku toppaat si ginnaaw nit kooku nag nan laay def mu ne damay jihaad ak moom si nit kooku waaye day wuteeg loolu jihaad jënu xamoon mooy tuur deret rey ak yu ni mel déedéet jihaad bi nag dama koy njëkk si nit kooku si alquraanu karim njëkk ko si nit kooku si sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye njëkk ko si nit kooku tasawuf bi nga xam ne mooy setal nit mooy setal ak xolam moo koy soril si iñaan moo koy soril si rëy waaye moo koy soril si soxor waaye moo koy soril si ak bañ waaye moo koy soril si yéene nit ki ab safaan ndax doomu aadama mënul mucc mënul texe te ab xolam seetalu si iñaan ak rëy ak soxor ak yéene sa mbokkum jullit ab safaan loolu mënul am ndax yàlla dafa salxoon ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li ëpp si liy dugal nit ñi safara mooy seeni làmmiñ ak seeni pëy waaye li ëpp si liy dugal nit ñi àjjana mooy ragal yàlla ak jikko ju rafet Sëñ Tuubaa gaaw njëkk tubaab bi foofa sukkandiku si ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin thumma an-nasihatu li ahli al bari khayrun min al jihadi fi al kuffar léegi nag bi nga xamee ne moom tëgg na projet boobu may wax naa ko léegi ay ngànnaayam yëpp nekk alquran sunna tawxid tasawuf di jaamaarloo ak moom waaye malgré li muy dafa nit ki lépp daawul yi nu xam di topp ci tubaab bi wala di ko wax ju neex wala di ko neexal ak yu ni mel loolu moom yàlla musaloon na ci Seexuna Ahmadu Bamba moom yooyu moom daaw ko kafe li naan daaw kafe maam daaw ko caaxaane ndax dala na wax naan wa jarrahum iblisu lil isyaani wa lit tajarru'i wa lil xusraani ñii daal iblis moo leen nax ñoom tubaab bi ñoddi leen si ak mooy yàlla suñu boroom ak si perte nga waaye ak si ñeme yàlla suñu boroom wa garrahum bi kaydihi xatta taxaw fi kulli buldaani jamian wa baxaw iblis wor na leen si ay pexem banu bew nekk ci suuf si di yàq di sàcc yiw yi nit ñi waaye di fexe soppi nit ñi dëbbagale seeni culture ñoom wa dannahum ahlul hawa wal jahri li shahnihim ahlal ula wal fadl dem na sax ba ñi nga xam ne dañoo xamul jàppee tubaab bi ñu réy parce que su leen gisee jàpp ne ñii ay yàlla ñoo représenté yàlla ci kaw suuf moo tax suñu tubaab la wax ne bu leen jort ne ñoom ay buur yi àdduna la wala tazunnu annahum muluk ñoom du nekkunu ay nit ñu kii tekki dara sa jamono boobu bi suñu tubaab di bind di wax lii fekk ne booba aw nit ñi ñooy réel tubaab bi réel ko jàppee ko yàlla ci kaw suuf boobu la doon bind yi di wax ak ñoom di wax ne daal wa dhanna man lam yaqilu wa'taru annahum humul kiramul ghur dem na suñu tubaab dem na ba ne tax
ñi xamul àdduna wor leen dañuy réyal tubaab bi réyal leen lool jàppee leen ñoo xam ne ni moom daanaka rek ñooy yàlla wa dannahum kullu safihin gumrin saadaati ahli dil jalaali al gurri ñi nga xam te dañoo desee ñor desee mat dañoo jàpp ne ñii ñoom àdduna suñ dafa kenn du moom qultu munabbihan lahum ya qawmi intabihu min sakarati nnawmi wa minhum man dhanna kawna al amri kan naf'i wal durri lahum fi dahri am na ñoo xam ne ba jàpp ne tax tubaab bi njariñ ak lor seen loxo la nekk wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibuhu min malaa'iki rrahmani am na ñoo xam ne bu ñu demee ba gis am nasraan tax ñu jàpp ne ñii ñooy malaaka yàlla seen borom wa minhum man yaxsibu ta'thira lahum wa yansa alxaaliqa alqadira am na ñoo xam ne yi dañuy jàpp ne tax ñoom mbirum maam lépp luy am si adduna bi si mbirum jeexit ak ji ni mel tubaab bi la fàtte yàlla bi nga xam ne moom moo leen sàkk wala tajcalu muntafiqan qad warima mustasminan fa daaka jahlun ulima bu leen gis lépp lu newi ngeen jàpp ne lu funki la wala lu duuf la loolu ak sànkute la waaye ak réer la wala tadunnu annahum qad faazu bi kulli xaariqin wa xayran xaazu bu leen jàpp ne ñoom doonoo xatti baax wala bépp yiw am nañ ko déedéet iblis képp moo leen nax ak seytaan yi léegi nag Cheikhuna Ahmadu Bamba defar boobu nga xam ne mi ngi ko doon defar nit ki ndax projet am daf ko tënk ci defar nit mooy ci yar ko ci alquran ak ci tawxiid bu set ak ci sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak ci tasawuf waaye yar ko tamit ci mu sàmmonteeg identité bi nga xam ne am na ko en tant que nit ku ñuul en tant que africain waaye yar ko tamit ci mu liggéey boo xam ne da koy libéré mu mën a demal boppam yar boobu tamit ak defar boobu tamit nga xam ne projet la boo xam ne nii mi ngi koy doxal ci jamono boobu ba tey jii muy dox danañ ci agsi ñu koy def li nga xam ne miinoon nañ ko ci jamono booba ci nit ki di maslaak tubaab bi wala di ko bind wala di ko wax ju neex moom loolu mus see nekk am na ko jëkk dafa amoon benn position fermeté bu nga xam ne ni amoon na ko ci tubaab bi nga xam ne jamono booba dañ fay ñëw rek pour lii suñu tubaab daan wax ne wala tadunnu annahum muluk bal innama kulluhum sauluk qad talabu mulka albiladi wa taxaw wa aktharu fiha alfasada wa baxaw waaw ñoom loolu rek moo tax insarifu ila alladina qad baxaw wa talabu mulka albiladi wa taxaw moom position musee soppeeku moo xam si tubaab bi la moo xam si cedd bi la aniitu billahi an al arbaabi wa bi muhammadin an al asbaabi zahadani xidmatuhu almardiya fi xidmati almuluki lilhadiya bihi ganiitu an al arbaabi fi abadin wa artaji minhu ajran gayra mamnuunin waaw na ba ne duma tàllal mukk samay loxo jëmale ko si yi nga xam ne ay nasaraan lan ci jaamu ndox ak ban loolu moom katabtu fi lbaxri anni laa amuddu yadi ila nasara abidi lmaai wa tiin loolu moom man Sëñ Tuubaa duma ko def dem na tax ba même ñi nga xam ne ay mbirum ay ceddo lan kasaalika daaw si masla qaalu li irkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kullama xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiyan gayra alcilmi waddin walastu arju wala axsha siwa maliki annahu jalla yugnini wa yunjini أنا أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عجز المساكين
أو كيف يبحثني حب الحتام إلى جوار من دورهم روض الشياطين إذا كنت ذا حزن أو كنت ذا وطر دعوت ذا العين قبل الراء والشين وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء أي تكوين إن شاء تعجيل أمر كان ذا عجل أو شاء تأجيله يبدأ إلى حين يا من يلوم فلا تكثر ودع عذري إذ لست من فقدي الدنيا بمحسون إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يخزيني كن أو كيف أشكو لمن غروا ذي التنازع والتثليث والخسران أشتكي الضر للمخلوق متديا من بعد كوني عبد الله بالفقر كل lépp li muy wane mooy li nga xam ne doon na ko def daw si masla moo xam si tubaab bi di leen jongoru wala di daw seen ginnaaw wala di leen jéem a xool leen neex déedéet projet boobu nag nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy defar doomu aadama li ko taxoon a jóg mooy xettali doomu aadama si li nga xam ne jamono boobu tubaab bi bëggoon na ko muy defar nit ki moom moo ko yóbbu Jolof waaye tamit moo ko indi mu samp dëkk bi njëkk a sanc ci kaw suuf dëkk bu bëggal boppam lool muy Daaru Salaam bi nga xam ne tur wi rek waaye na ne kii jàmm moo ko tax a jóg waaye na ne ay tox koo jóg waaye ne lim bëgg a def jàmm si la ko mën a defee mais mënu ko defee si fitna loolu tamit moo ko indi mu samp dëkk bii di Touba pour liggéeyam boobu nga xam ne sàmmal na ko mu matal ko liggéey si Touba bi nag wax naa ko di ko répété waat leen rek la woon mooy jëmbi nit defar ko defar boobu nag bi si jiitu mooy alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tasawuf bu set boo xam ne mooy setal nit ki ci xeeti iñaan réy soxor xol bu wow ba nga xam ne da koy yar si xiif yar ko si wéet yar ko si tudd yàlla ba mën a dikku leeraak ngi yàlla suñ borom ba mën a am maarifa loolu mënoo koo def si nit ki lu dul tasawuf bu set boobu nga mën a taqoo ak moom ndax lu dul rek day des ndax nit ki lu mën a julli mën a woor am lu ne waaye sa xol ba setul sellul tàggatoo ko si ak tawxiid tàggatoo ko si tudd yàlla tàggatoo ko si wéet tàggatoo ko si ay naafile ba mu mën a defar xol ba mu wéet rek daanaka day des tàggatoo ko si làmmiñ wi mu seetal ko ndax li ëpp si liy dugal nit ñi safara mooy seeni làmmiñ kon tasawuf boobu mënul ñàkk si liy defar doomu aadama waaye tamit yar nit kooku tamit si liggéey mu mën a demal boppam ba du soxlaal kenn yar ko si identité en tant que nit ñuul africain moo tax mu ne Touba dafa nekk dëkk boo xam ne dama ko bëgg lool ndax dama ko sos ci yéene ju set bi mu fi ñëw amul woon am ndox amul woon am mbay àggoon fa sax yombul ndax yéene ju set ci nga xam ne moom la ko sosee ngir rek liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko mu àggale ko loolu moo tax ba tey ji da képp koo xam ne nii yaa ngi faral di ñëw Touba da nga gis ne lépp luy niroog bakkan lépp loo xam ne nii mi ngi niroog bakkan wala lu bakkan di symbole loolu moom mën nga dugg Touba ba génn sa doo ko fi gis mooy ay xeeti fowukaay ay xeeti géej ay xeeti yoo xam ne nii bakkan lay symbole waaye soo fi ñëwee da nga xam ne fii pour nit ki defaru pour nit ki am tawhid pour nit ki am diine ba li nga xam ne Cheikhuna Ahmadou Bamba taxawaloon na ko mu jële ko Jolof indi ko Daaru Salaam jële ko Daaru Salaam ënbar ko Touba da ngay xam ne loolu rek moom nga fii gis Touba moo dem na tax ba naan wa jarrani fiihi ilal ulumi wal fawsi wal amali bil maalum waaw nga xam ne ba ñaan tax yàlla nga def sama dëkk bi Touba mu mel ni aw turam si
gën gi ci daraja gën gi min def sallallahu alayhi wa sallam wajihal ilahi maskani tuuba mithla ismiha mu mel ne aw turam waaw te nga ñoddi si dëkk bii ci Tuuba xam-xam ay xam-xam wa jarrani fii ila al ulum waaye nag wal fawz wal amal bil maalum shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani maa ngi koy sant ndax moom moo ma xëcc andi ma si ab dëkk boo xam ne ni lépp loo xam ne ni mi ngi gàllankoor rek yàlla dàq na ko fa kon lépp luy gàllankoor nit nga xam ne yàlla dàq na ko dëkk bii di Tuuba nekk maskan boo xam ne nii dafa nekk li jalbi kulli xayrin wa maskan li defi kulli dayrin maanaam day ñoddi bépp yiw waaye di dàq bépp lor waaye nag mu nekk maskan boo xam ne nii sabab dafa nekk sabab li fathi gayril xaybi wa sabab li defi darril aybi lépp luy aw lor mu dàq ko waaye nekk sabab boo xam ne bépp aw yiw da koy ñeddi suuf si def muy ñaan yàlla yal na ko yàlla def muy suufu wërsëg waaye suufu yërmaane suufu yaatu nga sa képp koo xam ne yaa ngi dugg si biir Touba da nga xam ne loolu Serigne Touba ñaanoon ko yàlla suñu borom yàlla defal na ko nekk na suufu siiw nekk na suufu yërmaane nekk na tamit suufu sécurité ba xam ni képp ku fi dugg rek yow mucc nga ardu risqin wa amaan wa rahma waaw nekk suufu yërmaane suufu yaatu waaye te mu nekk tamit dëkk yàlla ñaanoon yàlla tamit yàlla na ko yàlla def muy dëkkub jéggal sa loolu am na si dëkkub jub waaye dëkkub xam-xam waaye dëkkub ngërëmal yàlla suñu borom waaye ñaan na tamit yàlla nga ko def yàlla suñu borom muy bërëbu jàngukaay wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikra wa tafahumi mu nekk bërëb boo xam ne bërëbu xalaatukaay lay nekk waaye mu nekk bërëb boo xam ne dañu fay déggee waaye mu nekk bërëbu jàngukaay boo xam ne lii bàyyiwul benn xam-xam mais nekk tamit maskanul irshaadi wa taalim wa maskanu taswibi wa tafhim mu nekk dëkkuwaay boo xam ne nii dëkkuwaay jubal la dëkkuwaayu xam-xam la dëkkuwaay bu ñuy gindikoo la waaye nag yow mu rek si képp kuy ëmb waaye képp kuy ab jullit wa manfaan li kulli haadin muslimin bépp jullit rek bu fi ñëw gindikoo si waaye tamit bépp tooñkat wala criminel bu fi nekk bu fi ñëw wala bu fi bëgg a nekk mu nekk ab jañukaay boo xam ne nii day tax dëkk bi doo fi mën a nekk yàgg dañ fiy génn loolu Sëriñ Tuubaa moom moo ko ñaan te yàlla defal na ko kon dëkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan na si muy dëkkub xam-xam dëkkub texe waaye Sëriñ Tuubaa da si ñaan yàlla def ko muy dëkk boo xam ne lori seetaange da siy sori waaye mu nekk dëkk bu ragal yàlla ak xam-xam ak diine waaye nag mu nekk dëkk boo xam ne bépp jullit da siy jariñoo waaye bépp saay-saay dàqu ba du ko jege waaye tamit mu nekk dëkk waaye boo xam ne day indi aw yiw di joñ lor waaye mu nekk suuf boo xam ne suufu kóolute la suufu wërsëg la suufu yërmaane la waaye mu nekk dëkk waaye njëggal ak baax ak jub waaye mu nekk dëkkuwaayu sellal daaru ixlaas wa sidqan wa wara daaru sunna mu nekk dëkkuwaayu sunna waaye dëkkuwaayu sàmm waaye dëkkuwaayu sellal mu nekk tamit dëkkuwaayu xam-xam ak dëkkuwaayu xalaat waaye mu nekk dëkkuwaayu jàng ak jàngale waaye mu ñaan tamit ne wasrif عذاب النار عن جملة من به تعلقوا من أبناء الزمن mu ne yàlla defal na ko mbugalum safara sori lool ci mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci Seyxuna Ahmadu Bamba wa jumlatil ixwaani min aqaaribi ak mbooleem ñi nga xam ne ay mbokk lan ci ñu ko jege ak mbokk ci wàllum diine ak ay njàmbur jumlatul iqwaani min aqaari fi diin aw fi diin wala ajaanib mooy day dëggal li ma doon wax léegi ne Seexuna Ahmadu Bamba projet bi du woon rek ñi ko topp foofu dafay wuuteeg ñu bëri si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon mooy projet bi dafa tënku woon si defar nit ki waaye xettali
sénégalais bi zowe ko moo tax ak ñaanam dañ ciy gis du wax rek si ñu ko topp waaye dane wasrif adaba annar an jumlati man bihi taallaqu min abnai zaman te yëmul foofu mu ne wa jumlatul ixwaan wasrif adaba annar an jumlati man taallaq bi min abnai zaman mais tamit yëmul moom wa jumlatul ixwaan nekk ataf wa jumlatul ixwaan wa jumlatil ixwaani min aqaariba nekk mafaacila mafaacila mu nekk maa laa yansarif min aqaariba mu nekk duggaayu ndax maa laa yansarif mafaacila wala mafaacila min aqaariba jumlati googu moo ataf ko si beneen jumla bi mooy mbooleem ñi nga xam ne aju nañ si man ak mbooleem mbokk yi nga xam ne si ay jegenaale lan moo xam fittiin bokk mi si wàllum ban bokk si wàllu ban mooy sa mbokkum nit moo xam si wàllum diine moo xam tax ab jàmbur lan ñoom ñëpp rek Sëriñ Tuubaa ñaanal na leen dugal laa si leen yàlla musal leen si mbugalam ñi aju si moom ak mbokkam si wàllu deret ak mbokkam si wàllu ban muy nit ak mbokkam si wàllum diine ak ay jàmbur kan yàlla fay Seexuna Ahmadu Bamba bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa ñëw na projet boobu indi ko si Touba boobu tamit lan tàmbali di ko jaxase ak tubaab bi noonu këram gi nekk Daaru Minam dafay denc ay ngàndaay pour jéem a jàmmarloo ak tubaab bi ba tax tubaab bi tax yebaloon agent secret di gëstu loolu ba xam ba Sëriñ Tuubaa xamaloon kooku ne ko man Seexuna Ahmadu Bamba dama jaayante ak yàlla suñu borom si dana def sama liggéey ba mat waaye bant du damm jiit wala dara du tuur loolu Seexuna Ahmadu Bamba da ko jaayante ak yàlla suñu borom loolu waxoon na ko agent secret bi nga xam ne ñëwoon na si moom waaye teewul rek gaa yi ne kii daal faw rek ñu jéem mu denc maanaam faw ñu jéem a xool daal ñu ko ko éliminer tamit booba tamit am na ay seytaane ñoo xam ne ñoo ngi fi woon mbirum fiiraange dugg na si ñoo xam ne tax ay xëy na nit yi neenaan ay nit yi diine lan ay mbirum fiiraange ndax lu si ëpp moom doomu adama suy iñaan day iñaane kam bokkal gis nit commerçant bi moroom commerçant moom day iñaane ustaas bi moroom ustaasam day iñaan ndax day jàpp ne kee moo nar a jël dara jam loolu nag mbirum niti adduna ñoo doxee noonu waaye nitu yàlla moom du doxee noonu ndax day xam ne adduna tool la kenn ku ne rek am nga aw gàll moo mën a bay ba bay ma jeex nga dem mais booba nag ñenn ñi nga xam ne ay jaxasekat lan tàmbali ñun si nga xam ne ay rambaajkat lan tàmbali di jaxase di ko tuumaal yoo xam ne nii sori na ko lool ba yàlla def ñu génne ko dëkkam soril ko ay mbokkam ab diir bu yàgg ba toll si juróom-ñaari at si tukkeem boobu tamit fi ñu jeexale ndax moom la ñuy waaj fan yi ñaan yàlla yóbboog jàmm ñu xam ne mbirum yàlla si ni borom la waaye tamit ñu xam ne tamit tubaab ba dafa nekk sabab rek c'est la ko yàlla dencal ndax Seexuna Abdul Ahad Mbacké nekkoon ñetteelu xalifa Seexuna Ahmadu Bamba wax na ne Serigne Touba dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii si Daaru Minam mu gaaralal ko darajay ahlul badar wan ko waaye Serigne Touba am xemmem sa daraja yooya waaye rek mu mel ne loolu moom passé na pour am ko ci jihaad Yonent bi sax xamal na ko am na ab liggéey boo xam ni daal mën na laa àggale sa loola liggéey boobu nag mu jaayante ko ak yàlla suñu borom liggéey boobu nag moo waral tukki bi yàlla dala ko si ay may yu bëree bëri sa may yooyu bokk na ci yàlla xeet aw nitam texe adduna ak alaxira waj'al ruju'i ila qawmi sa'adatna waltakfina ahlal xalqi niiraan yàlla nga def de ñibbisi dem samaw nit muy ak texe ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatna
ij'al ruju'i ila qawmi yàlla nga def sama delluwaay ci sama dëkk mu nekk ak texe yàlla nga def sama ñibbi ci sama dellu ci moom mu nekk seen texe te yàlla nga leen fegal bisub daje ba bisu yawmal qiyaam yàlla nga leen fegal safara. kon loolu Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci la taxoon tukkeem bi mooy aw nitam daal ci texe adduna ak alaxira. léegi nag kon mu mel ne loolu dafa nekkoon benn sabab sa la nga xam ne yàlla gaaral na ko wala darajaam yooyu mu àgg sa nga xam ne tukkeem bi loola mënu saa ñàkk tukkeem bi ñoo xam ne loola mënu saa ñàkk loolu nag moom la ñuy waajal fan yii nii nga xam ne moom la ñuy dëgmal mooy 18 safar bi nga xam ne tukkeem boobu ci zahir metti na ndax nit ki nga teqaloo ko aw nitam teqaloo ko ay mbokkam waaye ñoo xam ne ci baatin dafa am lu ko yàlla dencaloon te loolu nga xam ne yàlla dencaloon na ko mënu koo am lu dul mu ci tukkeem boobu mooy daraja ahlul badar loolu ak may yi nga xam ne yàlla jagleel na ko sa loolu mënu ko woon a am lu dul mu jaarale ko ci tukkeem boobu noonu te wax naa sànq ne bi ci gën a fés mooy aw nitam texee ci àdduna ak alaxira aw nitam texee ci moo tax moo ne ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatna wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana loolu dafa bokk ci ngëneeli tukkeem boobu nga xam ne mooy ak nitam texee ci ak yeneen yu toll ci juróom-ñaar ci ay may yoo xam ne yàlla jagleel na ko sa may yooyu wax naa bokk na ci may yooyu yàlla jox ko mu am daraja yi ahlul badar yi nga xam ne yàlla defal na ko. kon ñoo ngi wax mbokk yi di leen fàttaliwaat ne bis bi kon bisu ndam la ci umma islamiya bisum ndam la ci ummatul islamiya waaye bisum ndam la ci bépp nit waaye bisum ndam la ci nit ku ne waaye bisum ndam la ci umma bi waaye bisum ndam la ci képp koo xam ne nii ab jullit la waaye bisum ndam la ci képp koo xam ne nii ab murid la waaye bisum ndam la nag ci nit en tant que humanité bisum ndam la ci moom waaye tamit nanu xam ne tamit bis la boo xam ne nii lu su waay def ci xeeti teraanga yàlla dala koy gën a man loo rek ndax amul lu gën a am ëpp yiw ci alquran ci yiw ci togg ay ñam di dox aw nit innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura kon bisum ndam la ci xeet yépp waaye bisum ndam la ci al ummatul islamiyya bi ndam la ci ñoom waaye ndam la tamit ci xeet yépp waaye tamit ndam la tamit ci ummatul muslimina waaye ndam la tamit ci bépp nit ak fu mën a nekk ndax tamit teral gan ak jox ko mu naan dafa nekk lu alxuraan gërëm hal ataaka xadiisu dayf ibrahima almukramin is daxalu alayhi fa qaalu salaama qaala salaamun qawmun munkarun doon te tax jot lekk sa nag wa waaye alxuraan tagg na ko am na ay ahadis yu bari yu mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na gan yenn tax mu tayle dara pour rek teral gan googu nga xam ne am na ko yenn tax mu ñàkk lu mu ko teralee yebal ko ci kër ab saxaaba ba togg fay làmp ba mel na kuy lekk bàyyi gan nga mu lekk alxuraan tagg leen lool wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa
kon loolu lu am solo la ci islam. am na sax xadis yu ne xayrukum man at'ama ta'am ki gën ci yéen mooy kuy joxe aw ñam kon li ci waaye man rek ci togg ci berndeel nit ki xam ne bisub ndam la waaye nag bisub texe la ci adduna ak ci àllaaxira waaye tamit bis la boo xam ne ci la yàlla joxoon Serigne Touba may yooya nga xam ne Serigne Touba sàkk woon na ko bëggoon ko loolu keroog ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane kon képp koo xam ne sa mbégteem Serigne Touba rek bis bi na nga ko fonk lépp loo mën nga def ko ci waaye nag nga xam ne tamit bisu lislaam la waaye tamit da nga fexe tamit ba projet bi nga xam ne Serigne Touba yoroon na ko muy fexe ba di ko gën di tasaare ndax tey bu Sénégal melee nii mu mel àgg fii mu àgg vraiment suñu mag ñooña Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak kii Tiwaawan Baye El Hadji Malick wala Njaasaan wala Kaolack mag ñooña seen jihaad booba tënku woon ci xam-xam ak ci defar ba tey ji mooy law di defar yàlla def sa ndam mu wuteeg loolu ñu fa jiitu woon bëggoon nañoo gën a yaatal nag mais mbirum WhatsApp moom moo tax di ñaan yàlla nangul yàlla fayal nu Cheikhuna Ahmadou Bamba ndax jihaadam boobu de ci fekkoon échec na wala mu ñàkk a réussir wala mu ñëw rek jaar fañe ko jiitu woon jaaroon ci yor ngàndaay ak fital kon de tey yaakaar naa duñ tal dara ba dégg suñuy jàkk yi di nodd dégg suñuy julli dégg suñuy jumaa yi ak si jàkk yi su ma waxee ne Cheikhuna Ahmadou Bamba waxaale naa mboolem ñi nga xam ne noo awoon sa yoon woowa ñu awoon yoonu jihaad bu tegu ci Pacifique su ma waxee yóbbaale na Alhaji Malick Sy yóbbaale na Cheikh Baye Niass yóbbaale na waa Ndiassane yépp dugg nañ ci kon yal na yàlla fayal mag ñooñu ña yoroon ay ngàndaay tamit di xeex tamit yal nañu yàlla fay ñëpp jàmbaar lan waaye daa fekk leen lu ne rek fa yàlla di nar ay mbiram fu mu koy jaarale yàlla rek moo ko xam ñoo ngi leen sant bu baax sa di leen gërëm di wax ne bëggoon nañ bu gën a yaatu mais dañuy bañ di guddal ñoo ngi salaamaaleykum wa rahmatullah